salaamaaleykum mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaanee di leen bëgge bu baax a baax di kontaan ci yéen ni ngeen di toppee seen site bii di Ndemen TV gis nañ aimé yi gis nañ commentaire yi gis nañ abonné yi macha allah fi ngeen ko teg foofu la mbokk yi nag tey kii nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo du gan ci Ndemen TV du gan ci axlu làmb du ko gan ci Sénégal du gan ci diaspora bi ndax nag lu waaye waxati wax di boo gisee nen ne yi fi mu toll nii empereur Mara yi lañ jàkkaarloo muy sëñ Touba Xéwal dëgg la mooy empereur bi parce que tey jii moo fi jël engagement boo xamante ni dang kenn ñeme ko woon a jël ñaanal ki nga xamante ni mooy Siteu bi mu ko ñaanalee yàlla def Siteu am ndam Siteu kum daan empereur sëriñ bi ñaanal Siteu ba mu daan empereur bi kon lan la empereur la muy sëñ Touba Xéwal nañ ko nangu fi mu toll nii nag sëñ bi ni ma ko waxee woon sëñ bi léegi mu ngi jaxaay fële la nekkoon marché Thiaroye waaye bi loolu amee ndam lim am lu rëy lim am ci Siteu nit ñi dañoo daw bàbbee ko fu ne ñëw seet si ko ba xajatul foofu léegi mu ñëw fii nga xamante ni mooy jaxaay ci këram en face terrain lébu ci Sénégal jaxaay foofu la sëñ bi nekk di fa recevoir ma ñëw fa fekk fa mbooloo moo koy xam ni kenn mënu laa wax nu mu demee maanaam di leen xamal ne leen borom xéwal gi fajkatu aajo bi mu ngi nii mooy sëñ Touba Xéwal macha allah ku laa biir ku oyof koo xamante ni ku ñëw ci moom doo ko réccu gaa yaa ngi ñëw ñi fi jot a ñëw xam nañ li may wax dama ni gaa yi daw leen ñëw ci safar la nekk profitoo leen ci occasion bii ngeen daw seet si ko seen aajo faju ak aajo bu ngeen mën a am ci kàttanu suñu borom bu ngeen jàkkaarloog sëñ Touba Xéwal yàlla dina ko faj mbokk yi nag balaa ñuy waxtaan ak sëñ Touba Xéwal dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi mbokk Sénégal mbokk diaspora bi di soog a tàmbali waxtaan bi sëñ Touba Xéwal maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالعلم علم الإنسان ما لم يحلم والصلاة والسلام على سيد وجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk man na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am na solo sëñ bi nuyoo bi am na solo sëñ bi tey jii ñu fekk la fii sa kër fan yi comme ni ma ko waxee fan yi man bu ma ñëwee fii dama li ma fii gis dafa doy waar gars yi di ñëw ma bëggoon xam nga andil ñu si tuuti leeral ñëw bi ak nan lay amee demee pour jàkkaarloo yow ticket bi aajo yi nan la mbir mi demee nga leeralal ñu daal. sëñ Babacar dañuy lay ziare baax a baax di ziare ñi nga xam ne ñooy topp Ndemen TV ñu leen ziare di leen kontaan baax a baax waaw ko xam Serigne Touba Xéwal xam dañoo recevoir këram di recevoir Camp Thiaroye en face terre bi léegi nag ba yëf yi amee daa dem ba fi ñu toll xajatuma fa nit ñi nekk fa di xuloo di buuxante ndax nit ñi macha allah xajatuma marché bi waa marché bi nag sëñ bi fi ñu toll moom xajatoo fii looloo ma indi sama kër waaw dama doon booleeg sama kër suba gi ngoon gi ma nekk foofu par ngoon ba ngoon laa fa doon nekk léegi nag sama kër laa nekk en face kii Kër Massar Jaxaay en face terrain lébu gi incha allah fii laay réservoir léegi nag li des si màggal yi comme ni nga ko waxee am na ñoo xam sax danaan waa sëñ bi isa li muy wax nii moom nan la mën a nekkee ampleur de sëriñ ampleur fi mu toll nii nekk mën a laaj lu ne ñoo ne def gratuit loolu musta am si histoire man ba ma jékkool damaa jéggal samay noonu sama turandoo mi ma tuddee mi yaakaar jaam si Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuul mujjee woote ëppi ndongo gën a gëm la gën a siwle kenn du Ahmad moom leen ma tuddee ba mu jekkoo daa jéggale man ba ma yàlla defalee ndam lii muy ndam si te ndam li leer naññi Sénégal ñëpp xam nañ sëñ bi après au vent su ma nekkoon keneen danaa nekk si télé yi naan ñi ma doon wax lii ñi ma doon def lii di tontu man kilifa laa du mu tontu kenn ndeysaan sama waxi démb mooy sama waxi tey ndeysaan jéggal naa ñëpp baal naa ñëpp àdduna amul solo dëgg la ñëpp ñoo far dëgg la sëriñ sëpp ñoo far ndeysaan li ma lay ñooñ soññi daal mooy na ñëpp toogaat xoolaat kii toogaay gi ndax mi affaire ñaan daa nekkul caaxaan déedéet affaire ñaan daa nekkul caaxaan bu ko kenn kafe bu ko kenn yàq ndax ko foo ñëw fekk fa noonu sa maam di ko def sa baay di ko def nga ñëw doon ko kon loo doon lu dëggal kon loolu nekkul lu ñuy caaxaan yi ni si ñëpp gën a bàyyi xel ñii ñaankat sama mbokk ñaankat yi ñu gën a xool toogaay toogin gi waaw kon yow bu ma déggee sa wax ñaan bi da nga koo doon wala lan la wala da nga ko jàng ñaan gi sama maam ba jur sama baay moo ko doon def sama baay doon na ko si moom ma doon na ko sama baay ba pare nag
loo jàng loo doonu mu dëgër. wax teewut ku ñu tuddee si Ahmadou Bamba da nga war a jàng. man sama baay ba ma amee juróom-ñaari at la ma sànni si daara ñu ma si Ahmadou Bamba laal tuuti da nga war a jàng. ma jàng ba wàcce. dem jàng la salaar. man ko dikkaat mi ne ma déedéet noo ma def nga jàng am jàng luxatul arabiya. si laa defee ibtidaa yi daf ixtidaa yi daf sani ak yeneen yoo xam ne sax mënut a kii. kon nga xam njàng bi sëñ ba pare jàngaat xam-xam. ba pare yàlla daf boole maag sëñ Sidi Alxuraan Mbàkke. mu def ma jëwrin. ba pare dooleel ma. ñaanal ma jàppale ma. na ma doxalal man sa kanam man sa ginnaaw. ba pare nag dolli ma baatin gi nga xam ne moo ko yëkkati sol ko si man. nga soo jàngee rek. ba pare doon. loolu day dëgër. dëgg la fi nekk. dëgg la wax nag dan maa dolli. ndeysaan. moo tax macha allahu rabbi. macha allahu rabbi. li ma ñaan yàlla validé. ndeysaan loolu moom am na solo am na lu ma ci xam lu bari. ñaan yi bu weesoo làmb ji yan ngay yëngu ci wàllu sa àdduna faj yeeg. waaw su nekkee làmb gi. damay fajkat aajo laa. man ko xam sëñ Tuubaa xewal. xam su nekkee listixaar bu leer naññ rek. sëñ Tuubaa xewal a ko yor. listixaar bu leer naññ. naññ boo xam da lay wax lu leer naññ. sëñ Tuubaa xewal a ko yor. ñaareel bi mooy man yam ma si ñaan kese. damay liggéey si gar wàllu traditionnel. waaw kay fajum cosaan. ndeysaan képp koo xam ne da nga am hémorroïde. hémorroïde bi nga xam moo xam externe wala interne. dama la koy fajal. 5 jours nga gis résultat. su nekkee ndox mu siti la. moo xam ndox mu siti bi daa génn sa yaram. daf ko ay heure. yaram yi daf ay góom. dama la koy fajal. su nekkee ballonnement la dama la koy fajal. su nekkee da nga amee suukar dama la koy fajal. xam nga li ma la wax nii. su nekkee da nga amee estomac dama la koy fajal. su nekkee da nga nekk góor ba pare yow sa maniwu normalul dama la koy defaral. su nekkee da nga amee néew kattan. dama la koy fajal. su nekkee sa awra daa dellu ndaw lool. danaa ko indiwaat ba mu dëgër woo koŋ. loolu yàlla moom nga defal. moo la ko defal waaw. mais dégg naa ci néew kattan bi ñuy wax vite fait de. oh boobu ko amul soxna bu ma woo. vite fait bi nga ni ko amul lan. comme soo amee soxna ba pare. sa soxna xeeb la si biir néeg bi. wala sëñ Tuubaa xewal. wala mi li ngay daw daa ndaw. dama bëgg nga yokk li ngay sa alir. wala sëñ Tuubaa xewal. ak at bu mën a am. dégg nga amal 60 ans ma jox la vite fait fi ñu toll vite fait BFM la. la ilaha illallah. li mu la wax kay loolu ñaan maq léegi jël léegi li gis résultat léegi amul xaar. jooni bii moom amul ay xaaral kii 5 minutes du ko kii tëgg soo résultat. mais jigéen ñi faru rab sonal sëñ bi. kooku maa si man. dégguma. soo jigéen ñi nga xam ne raba leen dëj amuñu borom kër ku ñëw ñaari yoon lay ñëw ñetti yoon duñ ko gisaat. soo ñëwee ñaari weer fukki fan ak juróom incha allah rabi nga dégg alxayr. ñaari weer fukki fan 2 mois 15 jours. mooy délai bi. te man sëñ bi damay dégg say wax. ay hémorroïdes da ngay wax ay 5 jours. ma wax la ci affaire soxna su toog nga ni ma yow lu délai yi durée yooyu lan la. damaa yoon lu wóor. moo tax su may wax. nee naa samay wax jàllu muus la man su ma lay wax. amaana soo ko gàttee xel tuuti da nga naan kii day wax rek. waaye te xoolal ba ma dalee wax ba léegi da nga siy teg sa bët moo jaaxal gars yi. waaw loolu kay man am naa lépp lu may wax soxla ma ko gëm a ko gëmut wax da ngay gis résultat man loolu moo ma intéressé tey chaque jour su ma doon wax loo xam du am chaque jour yëpp ma baal. waaw technicien yaa ngi fi. waaw kii yaa ngi fi seen internet bi. dafa avancé te soo defee léegi loolu amul suñu daay bi suba ñu yóbbu la baal. da ngaa gis ñu ma fay tax di wax wala. du ma waxal li may wax damay wax lu ma leer naññi su ma ko mënoon ma noppi. kilifa laa nag yor ay soxna yor njaboot. dëgg la nekk si famille boo xam ne mooy lool. say maam yëpp nekk sërif ñëpp ay nekk ay seex. ndeysaan man say maam yëpp da leen seexal. dëgg la say maam yëpp. seex na sa du leen yaakaar. man sama bàyyi kese nekk murit yaakaar ku dul Ahmadou Bamba ñu tuddee ma Ahmadou Bamba. Xaadimu Rasuul. waaw ndeysaan loolu am na solo. mbokk yi gis ngeen sëñ Tuubaa xewal li mu wax leer na nañ mais jamono ji ba ñuy màggal dafa am loo fi wax ne da ngay safar bi mooy aajo boo mën a andi boo ñëwee da ngay ñëw fii nga dagg ticket ñëw jàkkaarloog man ak loo mën a andi ma jox la say garab jox la say gàllaaj jox la say yëf ticket boobu nu muy demee. loolu soo ko gisee yàlla subhanahu wa taala moo ne taawunu ala birri wa taqwa doomu aadama nañ dimbalante te yàlla tax. ni ko soo jekkoo da ngay jéggale soo jekkoo da ngay baale soo jekkoo da ngay am yërmande daa am solo. nekku da ngay téye ne doomu aadama soo amee xam-xam. sa xam-xam da nga si dimbali jaam yi. ñu siy gis seen bopp. waaw doo ko def armée de guerre déedéet. yàlla bëggul loolu moo tax man ba ma jekkoo yëf yi àdduna ñëpp daw wut si ma balancé yëpp na gratuit moo jaaxal gaa ñu bëri te ba amaana mënoon naa profité waate man lu du taraanga yàlla suturaal na ma
dëgg la. man lu du dara yàlla teral na ma ba pare. lu nit di am si teraanga yàlla dénk na ma. te xam naa si dara. kon jarut moo tax may kii soo xoolee xam Sëñ Tuubaa xewal du wax loo xam ne arrangé du wax loo xam ne lu arrangé nii damay xool lu nekk luy dëgg. waaw luy dëgg rek laa wax. moo tax fi mu toll ba affaire amee nii. ma xam jamono bi ñu nekkul. te nit ñi foo leen waaye fekk fi mu toll dañuy bëgg a fajuwaat leen yor dundul yor. tey soo daggoon si man avant tout nga dagg ticket 5000 ba pare. ñëw mën a laaj la 50 000 40 000 day métti. waaw jamono neexul. dëgg la moo ne léegi kon ticket bi. léegi 5000 la woon. léegi def naa ko 10 000 def gratuit. aajo góor dik ma fajal ko. yow ticket rek ngay jënd. ticket kese ngay digg. 10 000 francs. 10 000 francs ticket bu njëkk 5000 la woon léegi 10 000 laa lay defal. waaw léegi doo joxe dërëm. du dugg si biir mën naa jox ma 50 wala 40 léegi 50 000 yi nga waroon a fay wala 40 wala 100 000 yi nga waroon a fay nga dugg wax sama am na fu mu xaj. mais charge kon charge boo mën a am ticket bi. ticket bi moo koy jël ticket bi rek li des si màggal gi nag. laa des si parce que su màggal gi jeexee. waaw damay defaat. woote waat communiqué waat. ñu delluwaat sama rythme gi liggéey xam su boobaa ku jàkkaarloo Sëñ Tuubaa soo amul xaalis bu ñëw. waaw moom kay day leer nañ. waaw parce que lu mu lay defal da nga ciy teg sa bët. da nga ciy teg sa bët. waaw waaw daal li des si màggal gi nii. safar Sëñ Tuubaa gii. safar màggal gii. damay dem si dugg sama ba ñëpp xam Sëñ Tuubaa safar la. dëgg la waaw ndax yaakaar jaam yi leen mu tuddee. te man moom laa wóolu fii ak fu ñu jëm. waaw loolu am na solo mooy loolu. léegi ñu